Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa te ñu gis macha allah réew mi bëgg ko lool ndax taxawaayam engagement am ci réew mi ak engagement am ci diine bi muy Cheikh Bara Ndiaye mu Serigne Sidi Mokhtar maa ngi lay ziyaare ku baax. waaw ñoo ngi lay fay bu baax a baax di nuyu mbokki sa internet yëpp Assirou point net di nuyu képp ku ñuy topp waaw. ku la gis ci bisu Alaaji Bara du la laaj loo fiy def. waaw bis bi moom suñu bis la bi ñuy xale bu ndaw ba tey ji lañ daan lang ci kaar yi di ñëw jóge Touba di ñëw ba yàlla dogal ñu ñëw Ndakaaru parce que bis bi dañ koo fonk ñun waa kër Sëñ Bara parce que amuñu bis bu ko gën a féete kaw mboolem bis yi ñuy def Ndakaaru yëpp te di ko defal njabootu Sëñ Touba gi jàpp naa ne bis bi ku ci ñëw di nga xam ne bis bi mooy bis bi ci mag mais mooy bis bi ñu ci gën a organisé mooy bis bi ci gën a rëy daal bu ñuy amal fii ci CICES te loolu nag sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Xaadim Awa Ba moo koy def waaye nag njabootu sëñ Bara gi la koy defal parce que am na sëñ Xaadim Awa Ba bu ko neexoon wootee journée culturelle sëñ Xaadim Awa Ba waaye dafa jéggi lépp ñëw ci liñ bokk muy sëñ Bara mu woote ci loolu moo tax yoonu murit yëpp di ko fekk si te mu ciy def jëf ju rafet mooy mboolem kilifa yi nekk ci yoonu murit ku ci génn àdduna dana la ci hommage ñi ciy dund dana leen ci boole tudde leen ko bañ ànd ak seenu njaboot tey njabootu si Abdourahmane Fall Tilala sëriñ Xaadim Lo Gaydel njabootuk sëñ nu mu tuddati sëñ Abdourahmane Daaru Muxti Cheikh mu dafa nekk loo xamante ne maanaam dafay jëf ju rafet ju rafet yoo xam day rafetal bis. ñu gis réew mi bëgg la foo dox ñu koñaas la. lan mooy sa secret. waaw dañuy ay taalibe sëñ Touba rek buñ ñëwee ci ndaje moo xam ne ñoo ba taalibe sëñ Touba fa daje dañuy saafonte rek loolu la waaw loolu moo tax rek. waaw am tamit xew-xew bu am ci réew mi ñu bëggoon ci sa xalaat. benn waay ju génn macha allah wax ci jumaa yi comme dañ fa war a séddale préservatif ban jàngat nga ci. waaw non loolu nag moom daanaka du lu ma amal solo lool daal. waaw parce que xëy na ñi ci war a wax ñi ngi ciy wax muy kilifa yi Jamra ak ñoom oustaz Makhtar Sarr ànd sàmm jikko yi jàpp naa ne ñoom ñi ngi ci côté boobu di ci dox liñ ci war a wax nañ ko ci li ci des rek mooy ñun ñëpp ñu bokk ci jàng rek xam ne yaa war a wax yaa fi des bu mu tax nga wax loo xamul waaw di soññaat rek ñëpp xëy na mën naa am njuumte la mën naa am du njuumte waaye lu ci mën a am rek mooy bi mu amee kilifa yi wax nañ ci liñ ci war a wax ñu jàll ci leneen rek. démb insisté na. non topp ma ko nag man démb parce que xam nga rek ni mu demee la maanaam adduna lu nekk dafa am bànqaas boo xam ne ña cay nekk ñoo ciy nekk mais lu mën a nekk daal mooy Sénégal moom du lu waay neex waay wax ci diine ji ak ci lu mën a doon loo mën a wax rek loo xam ne dafa offensé diine dana am ñoo xam ne danañ jóg wax ci liñ ci war a wax lépp nag defar rek moo tax ñu jóg parce que ay na amaana du corriger kooku la waaye dañu bëgg rek lii bu ëllëgee kenn bañ koo waxati parce que tey gis nga léegi wax dafa yomb micro yi dafa bari suñ bàyyee tamit nit lu tëb rek mu wax ko loolu mën naa dem ba indi ay day yàq société daal voilà il faut ñuy seggaat wax yi di seggaat ni ñuy waxee. Pape Alé Niang démb. presse bi yëpp génn di alerté wu ban jàngat nga ci am. waaw loolu moom xam naa ci dara moom li nga ma njëkk a laaj nag loolu dama ci xamul dara wax dëgg yàlla parce que kii wu ma ci yooyu daal mais bu dee affaire Pape Alé moom problème bi lenn kese la mooy état bi dafa xewal léegi di doxalee ak képp koo xam ne nii discours bi nga am maanaam neexu ko rek benn pression la jël mooy day jël yoon teg la ko te loolu daf ko mës di ko doxee. daf ko yamale woon nag ci politiciens yi mooy PDS tey amul ku fa nekk ku article 80 dalul ci sa kaw koo wax offense ay ñoom Bara Gaye maître Amadou Sall Babacar koo jël ñu ne la kii dafa offense tëj ñëpp ci kaso bi tey nag bu ñu demee ba ñooñu jeex ñu bëgg cee boole journaliste yeeg chroniqueur yeeg militant parti yi sax ñi di leen dugal ci yooyu loolu dafay wane ne
état bi dafa perte contrôle daal parce que tëjaate bu bari bii doo gis mukk nguur guy débuté di ko def nguur da dem ba nga xamante ne nit ñi gëmatuñu la léegi nag pour nga insister pour nga résister nag il faut nga jaay doole te loolu saa boo ko defee tamit askan kenn mënu leen jaay doole di ñaanaat comme ci micro yi yëpp Pape Alé Niang ñu bàyyi ko parce que deful dara liggéeyam rek ci la yem paasewul liggéeyam te liggéeyam tooñu ci Cheikh Omar Diagne ku mel ne Abdou Karim Gueye xorom xamoon niñ mel ak imam Alioune Badara Ndaw imam Alioune Badara Ndaw jóge fi ba noppi amoon lenn looy def lu dul jëlaat leen dóoraat leen ci kaso bi loolu dafa metti ak ñoom force ñi wooyee force spéciale ak Papito Karaak képp koo xam ne rek ñi ngi la téye ci kaso bi te penalty tooñoo sa moroomu Sénégal mais lu dul dañ la accuser rek tëj la fa ñi ngi lay ñaan ñu bàyyi la nga génn. nga ni ko arrangé wul nguur gi article 80 est-ce que yaa ngi xaar article 80. waaw non ñun duñ ko mën a xaar parce que ñun nekkuñu ci loo xamante ne waruñu cee nekk li ñuy wax xam nañ ko te teg nañ ko ci xam-xam bu leer te itam buñ génnee ci wax ji tamit ci li ñuy jëf lépp ci ñu ngi ko teg ci kaw loi voilà loolu moom amuñu ci ñun benn tiit. Pape Alé li mu jëf teg ko ci loi. non Pape Alé li mu def teg na ko ci loi mais dañ ko jaay doole. dañ ko jaay doole ba tey jii boo jëloon ñaar fukki nit yu bokk APR yi nga xam ne ñoo koy accusé kenn ku ne nga tëj ko ci néeg ne ko lan la ñuy toppee Pape Alé lim lay wax ak li la morom ji di wax du bokk loolu dafa lay wane la deful dara waaye nag amaan ñun nag laa wax ma ne man amuñu lu ñuy tiit parce que ñun ñi ngi tolloog loi li ñu koy tolloole jaay doole nag loolu ñëpp mën nañ ko voilà mën nañ la jaay doole kooku moom ñëpp mën nañ ko voilà ñëpp mën nañ ko mais bu fekkee dañoo nekk ci état de droit ñun amuñu lu ñuy tiit voilà. analyste yëpp gis ni Sonko moo ciy topp ci arrestation yi tu es d'avis wala. non analyste yëpp man lañ wax ne man maa ciy topp quoi waaw mais Sonko xam nga Sonko moom bu tooñee sax. est-ce que article 80 bi mais yow gisoo ko. non article xam nga nit day nekk cim réew ba weesuy duma Sonko dafa weesuy duma voilà loolu la yàlla dogal daal. voilà parce que jàpp naa ne lii ñuy toppee Pape Alé su fekkoonte ne ci yoon rek Sonko lañ war a njëkk a woo. est-ce que kon yaa ngi pare sa waa kër comme que jàpp nañ ni yaa ciy topp. non waaw man nag moom kenn du ma jàpp xam naa ndax tooñu ma kenn taalibe Sëñ Tuubaa la waaw. démocratie la fii ñu réew mi toll ñu jàpp nit di wëli lu mu def. non loolu kay wax naa ko léegi du démocratie du loi du lu kenn xam maanaam li mu doon rek mooy jaay doole parce que tey Pape Alé amul ku la maanaam même ñi ngay gis ñi dem ci télé yi di débat journaliste yi nga xamante ne ñoom dañoo far ak état parce que dafa am journaliste yi nga xam ne dañ ne kenn warul jàppale Pape Alé parce que dafa far ak Sonko démb bi ñuy manifesté wu pour génnee ko mbokki journaliste am yëpp ñoom ñëwuñu parce que nee nañ Pape Alé dafa far ma di leen laaj ñoom kan lañ faral ba ñëwuñu ñoom. bu Pape Alé faree rek ñoom am na kuñ faral ba tax ñëwuñu parce que journaliste yi farul fenn moom ñoom Mamadou Ibra Kane ak ñoom ñëpp gis nañ leen démb ñi nga xam ne dañoo faral Macky Sall di ko nëbb ñooñu tamit duñ mën a ñemewuñoo ñëw fi ñuy kaasale Pape Alé parce que buñ fa ñëwee seen patron bi ñuy liggéeyal dàq leen voilà. délit la ndax nit boo xam ne dafa faral Ousmane Sonko est-ce que délit la. waaw naaj bi dafa xaw a tàng mais loolu du délit loolu du délit bu neexee Pape Alé sax mu nekk journaliste faral Ousmane Sonko su ko neexoon bokk Pastef parce que bari na fi journaliste yoo xam ne ay journaliste lañ ba pare ñoom ñi ngi bokk APR mën naa jël ku mel ne Yakham Mbaye mën naa jël keneen ak keneen Alil Fall ak ñoom ñëpp ay journaliste lañ la ñuy wooyee seen bopp te ñi ngi ci biir APR di liggéey loolu ñu def noonu nag ba pare gëm ne journaliste lañ nañ ko nangul keneen ku nekk ci opposition bi li gënoon rek mooy tey maa ngi nii man ak Birima Mangara ñoo dend di waxtaan ci Sëñ Touba moom mën naa wax ne man bu faruma ci moom dama leen di sax sànni xeer mais dafa am beneen leneen lu gën a kawe yii mooy Sëñ Touba ñoom suñu muusoon dañuy fexe ba journaliste duñ xool ban couleur parti ngay défendre boo dee nekkee journaliste rek buñ la laalee rek journaliste yëpp dañoo war a jóg loolu mooy seen doole mais buñ naan yow da ngaa sol lu ñuul yow da ngaa sol lu bula yow da ngaa sol lu weex loolu da leen di rey te Macky Sall bu amee li mu bëgg ay télé lay tëj fii ak i rajo voilà jërëjëf. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire lu la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa